أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله يكفني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jéggalu ci yeex a tàmbali jotaay bi di ndokkeel mboolem jullit yépp ci fukki fan yu mujj yi ci koor gi nga xam ne ci la ñuy dàkkale Laylatul Qadr ci bis yi nga xam ne dañoo toll wala boog lépp ci borom xam-xam yi jàpp nañ ne ci lañ koy dàkk ñuy ñaan suñu borom dëppale ñu ak moom te tawfeexal ñoo loolu te nangul ñu jaamu yàlla yépp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Amadou Muntaxa di ko ñaanal suñu borom defal fan loolu wér ba naa li nga xam ne am na ko suñu borom defal gudd fan ak kattan ba mu amee ko nu kawe njortam di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooñu baaxoo topp ci waxtu wi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ni mu ko baaxoo def ci at yi weesu yëpp ak ba koor gi tàmbalee ba léegi muy di dundal koor ni ko sëriñ bi daan defe roye ko ja sangam bu baax ba sallallahu alayhi wa sallam bis bu nekk danañu amal ay waxtaan yoo xam ne day fàttali nit ñi seen diine buñ noppee ñu soog leen a dogal te ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne koo xam ne dafa dogal koo xam ne dafa woor yool ba nga xam ne am na ko yàlla na ko suñu borom defal duñ ko baaxoo defee nag tey jii it di jàngat bind yu am solo ànd kook boroom xam-xam bu mag te ba koor gi tàmbali léegi ñu di ko defee noonu tey jii it indi nañ ab bunt boo xam ne bu am solo la muy communication ak ban rôle la am ci liggéeyal yoonu murit communication nag buñ ko waxee xëy na lu yaatu la ban taxawaay la jokkukaay yi am wala caabal gi ak ban liggéey lay amal ci yoonu murit communication ku ne xam ne mënut a ñàkk ndax yàlla dafa bind nit ñi ngir ñu mën a wax ba mu leen bindee ba noppit ngir ñu mën a wax ak ñeneen jokkoo ak ñeneen ñi ñu jàkkaarlool ak ñi ñu jàkkaarloolut kon foofu la mbir yi dugg ba nga xam ne mënut a ñàkk kon nit ki xam lan la communication moom yi mooy lan ak lan ban rôle lay am ci yoon bi ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom yaa ayyuhar rasuulu balligh la ko waxoon mooy liñ la indi ci mission na nga ko jottali ñeneen ñi wa maa alayka illa al balaagul mubiin loolu lépp mën naa tënk yi nga xam ne solo thème bi dana ko indi ci lu mel noonu ñu war cee ànd ak koo xam ne nag bu ñu ko joxee thème bu mel nii dana ci indi lu am solo muy Serigne Cheikh Fatma Mbacke moom Serigne Moustapha Bachir di koo xam ne doomi dëkk bi la jàngee fi jàng li nga xam ne moom la doomi soxna baaxoo jàng mu ci noppee mu yokk ab gëstoom jugg ci école yi jàngee ci université Gaston Berger bi nga xam ne def na fa liggéey bu am solo yàlla dogal na ñun ñii jaar nañ fa ginnaaw ba ñu fa jógee ñoom def fa seen liggéey bu am solo ñun fa lañ génne waaye liggéey yam fa daan def ñëpp gis nañ ko ñu ne fay keri daayira yoo xam ne yu am solo la di yaatal yoon wi fexe ba ndaw ñuy jàng nasaraan bañ a perte seen identité murit waaye ñu nekk ay murit yoo xam ne yu ñaw lay doon murit boo xam ne day nekk ingénieur boo xam ne day liggéey ba pare sol yëre yi murit loolu ñoom ñi bokk na ci liggéey bu am solo boobu ñu def ñi ki noonu taxawal na yeneen yoo xam ne jumtukaay la yoo xam ne day tax ñu mën a yaatal yoon wi lu ci mel ne maktaba bii nga xam ne mooy daarul himma wala matbaa boobu nga xam ne mooy daarul himma moom bokk na ñi nga xam ne ak yeneen liggéey loo xam ne def na ko luy tasaare yoon wi jaar na ko ci jumtukaay yu xarale yi nga xam ne moom la war a waxtaane tey kon jàpp naa ne ku mel noonu bu ñu ko joxee tomb bu am solo bii danañ ci jariñu bu baax a baax a baax bu fa séenee jàngat tomb bi nag ci ay yeneen tomb ci biir muy lan mooy communication bu ñu ko waxee mooy lan naa baat boo xam ne bu ñuy faral di dégg la rawatina ci jamono yii communication moom yi moo ko yoon wi ban jaar-jaar lañ am naka la communication dund ci yoon wi wala nan la ko yoon wi mos a gisee ban taxawaay la ci am ak yokkute goo xam ne xëy na communication am na ko ci amal na ko yoon wi wala yu mel noonu dana tëje nag ci yii di ñëw jamono jii di ñëw ban défi ak ban perspective la communication ak yoon wi war a am incha allah ñeent tomb yooyu ñu bañ a guddal ndax yeex nañoo tàmbali bu ko defee ñu may ko nopp rek te teewlu ko te fas yéenee jariñu ci ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex
ba ni mu bëgg a amalee waxtaan wi suñu borom may ko kàttanu man gi ak leeruk làmmiñ wi te incha allah njort nañu danañ ci jariñu bu baax a baax kon ñu bañ a guddal rek dañ koy jox bu ko defee ñu may ko nopp suñu Cheikh Fall moom suñu Moussa Bachir sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi lay nuyu di la sant ci kàddu yi ubbee yi di ndokkeel mbokki jullit yi ci ni nga ko defee rek ñu jaar ci ñun itam ndokkeel leen ci fukki fan yu mujj yi ci koor gi bi ñu leen ndokkeele ci weer wi yépp di leen ci jaajëfal waaye di ci ñaan suñu borom li mu ci dëële ci aw yiw lépp mu jox ñu ko ci lu kaw suñu jot ci barke Cheikhul Khadim mel na ne barab bi ku fi toog da nga am yëg-yëg rawatina ku fi toog ñu jox la kàddu ngay wax di nab bi ci xam-xam toog ci jumaa ji nga xam ne mooy symbole diine l'islam ci Sénégal ay symbole yoonu murit di symboliser liggéeyub Serigne Touba ñu nekk fu soriwul ci fii mu tëdd moom ku tedd ki Cheikhul Khadim kuñ jox kàddu ngay wax ci barab bu mel noonu ni ko tubaab yi waxe humilité yëg-yëg da nga ko am ci wax jooju ak jëf jooju ñu lay defloo mu mel ne li ñuy tàmbale mooy sant bu baax a baax waa daayira Muxaddamatul Xidma ci lii ñu ma may ma mën a ñëw ànd ak ñoom boole ma ci liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci barab bu tedd bii di jumaa ji ci weer wu tedd wii boole gi ñu boole ci liggéey bi ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax lu rëy rëy la ci ñun ndax ku la liggéeyaloo ci liggéeyu Serigne Touba bi moo la dimbale kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax ñoo ngi leen di ndokkeel itam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne daayira bi mi ngi koy def saa su nekk rawatina nag ci weer wu tedd wi ci jumaa ji bala ma sori nag xam naa ma wax ne tàkkusaani koor lañu nekk su kàddu gi suufee walla mu fooyooy bu leen ma ko jàppe da ngeen di xam ne weeru koor wi la ñi sant bu sa itam buñ ci profitoo ne gis ngeen mbàkke yi ni ñu ragale koor nit ñu koy tooñe waaye daal ñu xam ne su kàddu gi suufee walla mu am nu mu demee looloo ko waral waaye du ragal koor yéen ñi sant busa te alhamdulilahi rabbil alamin am na mbàkke boo xam ne moom ñemeel na mbàkke yépp koor ñeme waaleel na leen koor Cheikhul Khadim bi mu demekee Gabon nee nañ am na koor yoo xam ne suñu blaat sax yaakaar na mas na ko wax ci waxtaanam su dog jotee da daan dagg xobi garab muucu ko ngir am lu mu doge kooram boobu mbàkke moom yaakaar naa yóbbaale na mbàkke yépp ci ñeme koor waaye loolu dañuy may ñu fàttaliku kooram googu walla kooram yooyu mu defe woon téeméeri at ak nàngam ci ginnaaw maanaam li dale 1895 jëm 1902 mu nekk ko Gabon koor yooyu mu fa doon defee ne mu fa ne woon cundum moom dong coono yam fa doon jànkoonteel ñàkk am lu mu doge ci anam yii ñu ko nettalee ba muy doge xobi garab di ko muucu ngir am lu mu doge loolu lépp suñu ko méngalee tey jii ak lii waa Muxaddamatul Xidma di def ci ay ndogu ñii ñuy dogal ci ay jullit ay junni bis bu set
loolu Cheikhul Khadim doon dund suñ ko méngalee ak fële ci Ndakaaru Masalikul Jinaan taalibeem yi lañ fay def di ko joxe ci ay ndogu duñ ci xàmmee xeej ji ak seen jullit bu fa ñëw rek ñu jox la nga ndogu te yàlla tax suñ méngalee loolu sàppe yañ def ay junniy junni toog sàppe am lu ñu ndogoo lu mucc ayib am fii ci jumaa ji fële ci Ndakaaru jumaay Masalikul Jinaan ak yeneen barab bi taalibe Serigne Touba yu baree bari yu wuute suñ méngalee loolu ndogu yooyu ak condition yi mu doon woore foofu ca Gabon danañ war a gën a santaat yàlla ci ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee ci ni mu def Serigne Touba waaye sant ko ci boole gi ñu booleeg Serigne bokk yi dafa mel ne kon suñu ñëwee ci thème bi ñuy waxtaane bi ñu war a waxtaane tey incha allah muy wàllu communication caabal taxawaay bi mu am ci liggéeyab Serigne Touba bi ci yoon wi maanaam la place de la communication dans le service à la Mouridiyya muy thème bu yaatu boo xam ne benn jataay mënee su ko ci jeexal ndax communication soo jëloon fukki nit kenn ku ne mën na laa wax définition bu bokkul ak morom ji nuñ koy leerale kon communication lu yaatu la waaye ñun danañ ko jéem a tënk ci ñeenti poñ bu njëkk bi mooy jéem a leeral lan mooy communication tombu ñaareel bi muy fàttali communication ci l'islam communication ci yoon wi historique bi fàttali ko waaye danañ ci teg itam dikk ci ni communication développé ci yoon wi ba ci suñ jamono ji déclic bi lan moo ko waral ñu jeexale ñeenteelu tomb boo xam ne day jëm ci wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la communication ci yoon wi jànkoonteel waaye li nga xam ne mooy ay jéego yu ñu war a def ngir jëm ca kanam ak perspective yi nga xam ne moo nekk suñ kanam ak nag ay recommandation yoo xam ne ci suñu gis-gis suñ ko defee mbir yi ci wàllu communication ci yoon wi dana gën a jëm ca kanam incha allah. lan mooy communication loolu mooy tomb bu njëkk bi. communication ni ma ko waxee du loo xam ne xëy na ci benn kàddu walla benn phrase mënees na koo wax ne mooy nàngam waaye ci tënk rek mën nañoo jàpp ne ci communication ci baatu latin la jóge communicare muy jokkale jottali walla boole loolu lépp day dugg ci baat bi mu mel ne kon communication daal mooy jottali information walla xam-xam jottali ko kenn walla jottali ko ñenn muy doomu aadama léeg-léeg sax mën naa doon mala ndax communication da ngeen xam ne nit léeg-léeg da koy def ak mala ndax man nga dàq sa muus ne ko sip loolu langage la waaye mënees na ne communication la bu dox diggante nit ak mala kon daal communication mooy bépp jokkalante buy am ci diggante nit ñi léeg-léeg nit ak mala boo xam ne day yóbbaale ay information walla day boole ay information ki xibaar walla xam-xam walla lu demee noonu melaw communication nag mën naa ëmb anam yu wuute mën naa nekk visuel li ñu naan gis lu mel ne télévision ak lu demee noonu communication mën naa jaar ci lu ñuy gis waaye mën naa jaar ci lu ñuy bind mën naa jaar itam ci kàddu communication verbale waaye mën naa nekk loo xam ne li ñu naan communication non verbale du doon kàddu du doon mbind du doon lu ñuy gis waaye dafa mel ne jëf lay doon walla liyaar walla lu demee noonu ndax xam ngeen ne langage des sourds ñi nga xam ne yàlla da leen a binde
ñu lu mënuñoo wax am na langage bu ñuy jëfandikoo pour communiquer ci seen biir wala communiquer ak ñeneen muy langage des signes nga xam ne ay joxañ wala ay junj la ñuy def ci seen cër nit ñi xam liñ bëgg a wax. waaye sax ñi nga xam ne am nañ kàddu mën a wax léeg-léeg ñu jëfandikoo communication non verbale ci ay signes wala nit wax nga kobos ko wala nga fettasu wala nga piis ko wala nga biiñ ko wala am noo def sa kanam wala noo def sa loxo bañ xam li nga bëgg a wax te moonte waxoo kàddu waaye loolu itam dañ koy wooye communication loolu la ñuy wax communication non verbale. xeeti communication yi nga xam ne moom lañ mën a wax nag itam mooy li ñu naan communication interpersonnelle maanaam nit toog ak nit di communiquer di wax di waxtaan wala li ñu naan communication de groupe maanaam nit toog ak mbooloo lu mel ne fii ñu toog ni jataay bi ñu toog may wax ngeen di déglu wala ngeen di laaj may tontu wala interaction diggante bi am diggante nit ak groupe loolu it communication de groupe lañ koy wax wala li ñu naan communication de masse maanaam nit kuy wax ak mbooloo nit kuy wax ak réew mi wala nit kuy wax ak àdduna bi di ko jaarale ci yenn jumtukaay yi ba mbooloo mu bari léeg-léeg mën naa nekk ay millions di ko topp loolu la ñuy wooye communication de masse. communication itam lenn ci xeeti communication yi li ñu naan communication interne wala externe day am su dee ci entreprise wala lu mel ni Muxaddamatul Xidma ci misaal am na communication yoo xam ne ci seen diggante ñoom ñi bokk ci daayira bi lay dox loolu la ñooy communication interne mbiru biir la maanaam jokkalante bu ñuy am di communiquer ci seen jëflante ak seen doxalin daayira bi loolu communication interne waaye mën naa ne communication externe lu mel ne lii ñuy def tey su ko Muxaddamatul Xidma di yëgal àdduna bi ne koor gi dañuy def ay waxtaan di ci informer nit ñi loolu communication externe la ndax day génn daayira bi dem ci mbooloo yëpp dem ci jullit ñëpp loolu itam day définir lenn ci xeeti communication yi nga xam ne am na. communication institutionnelle itam dañ koy wax muy lu mel ni ab gouvernement su dee communiquer ak ñi nga xam ne ñoom la ñoo ko tabbu mu leen di liggéeyal communication bi muy def ak ñoom loolu itam li ñu naan communication institutionnelle mën na ko nekk wala communication gouvernementale lu mel ne jamonoy Covid bi xam ngeen ne bis bu set gouvernement bi ndawul gouvernement bi daan taxaw di wax nangam di communiquer pour am lu ñuy leeral wala lu ñuy wax nit ñi loolu mooy communication boo xam ne gouvernement da koy def wala institution. communication commerciale itam mënees na ko tudd ci xeeti communication yi lu mel ni ab société boo xam ne day liggéey ay jumtukaay wala ay mbir wala lu ñuy xewloo lu demee noonu communication biñ ciy def ngir nit ñi xam ne nàngamkat lii la baaxe nii la neexe lii lay jar lu demee noonu moom la ñuy woowee communication commerciale lu mel ne publicité yi ngeen di gis ci télévision yeeg yooyu yëpp da koy màndargaal. communication politique am na ci xeeti communication yi la maanaam ñiy yëngatu ci langue politique yi communication yi ñuy def ngir leeral seeni programme wax fan lañ bëgg a yóbbu réew mi fan lañ bëgg a jële réew mi fan lañ ko bëgg a yóbbu ñooy ñan loolu mooy communication politique. donc li ci gën a fës mooy campagne électorale su amee meeting yi ñuy def ak wër yi ñuy wër ak télévision yi ñuy wax ak yooyu yëpp communication day dugg ci communication politique. am na li ñu naan itam ci xeeti communication média yoo xam ne day jaar ci média ak communication yu jaarul ci média li ñuy wax hors média. communication média mooy yi nga xam ne day jaar ci télé yi day jaar ci rajo yi ak yu demee noonu waaye hors média mooy communication yoo xam ne lu mel ne def ay affiche ay nataal taf ko nit ñi di ko gis xam li nga bëgg a communiquer lan la wala ay flyers yu ñuy tasaare di ko séddale nit ñi man koy xamee loolu jaarul ci média waaye communication la. wala sax lu mel ne Touba ni ñuy def takk rajo ci oto di wër di yëgle dara mën nañ ni communication hors média la.
lan mooy jubluwaayu communication nag, objectifu communication, jubluwaay bi lan lañ ci bëgg am moo tax lan kuy communiquer lan nga bëgg am moo tax ngay communiquer. li ci jiitu mooy xamle bokk na ci objectif yi jiitu ci communication, maanaam am looy def walla looy liggéey walla looy jaay walla xam-xam boo bëgg a tasaare walla am boo bëgg a tasaare walla lu la yàlla dénk loo bëgg a tasaare nga bëgg koo xamle. loolu bokk na ci objectif communication, nga xam ne da ngay communiquer ngir xamle, communiquer itam ngir nit ñi nangul la liñ naan adhésion walla convaincre, maanaam di communiquer ngir convaincre ay nit. li ma doon wax ci wàllu politique, politiciens yi dañuy communiquer ngir convaincre ay nit ñu ñëw fekk ci leen, wooteel leen walla lu demee noonu. nit yi diine itam dañ koy def, communiquer ngir nit ñi xam diine ji ñuy woote walla tariixa bi ñuy woote lan la, ngëneel yi lan la, ngir nga mën leen a convaincre ngir ñu mën a ñëw bokk ci. loolu itam bokk na ci objectif communication, maanaam fexe ba nit ñi nangu li nga leen di woo ñu nangu ko. loolu bokk na ci objectif communication. bokk na ci objectif yi itam fexe ba soo communiquer ba noppi nga pousse nit ñi ñu jëf communiquer ngir nit ñi mën a jëf. lu mel ne Covid bi ma doon wax léegi, gouvernement bi ñuy communiquer di wax feebar bi nii la aaye, nii la bone, nangam dañoo bëgg nit ñi moytu. am na jëf juñ bëgg ñu def ko, muy moytu, raxas seen loxo, nangam. loolu dafa bokk ci objectif communication, ngir nit ki mën a am lu mu jëf ci li ngay communiquer, mën koo pousse ci mu jëf li nga bëgg mu jëf ko. kon loolu mooy li ñu mën a tënk ci objectif communication. jumtukaay yi nga xam ne nag moom la ñuy jëfandikoo ngir jaarale ci communication, lu ci bari tudd naa ko, mooy média yi, mooy support papier, lu mel ne bind ay téere walla ay brochure walla ay flyers. loolu lépp support de communication la. site internet, site web, support de communication la. réseaux sociaux yi support de communication la. ñu am ay page Facebook, Instagram, YouTube, yooyu yëpp ay support de communication yu ñuy jaarale communication la. blog yi, email, walla même sax salon yi ak foire yi, lu mel ne organiser ab salon, ci misaal salon du livre. fekkonte ne Touba gi, te loolu maa ngi koy wax ak a waxaat, yaakaar naa dana mas a am fu mel ne Touba suñ fi organiser woon at mu jot walla ñetti at yu ne salon du livre international, nga xam ne bépp téere boo xam ne day jëm ci lislaam, bind nañ ko ci lislaam, ci yoon wi, woo ci waa Mauritanie, waa Maroc, réew yu jullit yi, nit ñi nga xam ne dañoo bind daje fi, ñi bëgg a weccee ko ay téere mën a xool téere yi, yër ko, ñu def ci ay conférence, ay waxtaan. loolu day dundal xam-xam. am na réew yu bari di koy def, lu mel ne Caire, Casablanca, réew yu arab yu bari, réew yu jullit ñu bari dañuy def salon international du livre, nga xam ne nit ñi dañuy jóge réew ak réew di xool ci téere yi nga xam ne génn na ci at mi, di ko wecceeku walla di ci waxtaan. loolu communication la ndax day yaatal xam-xam, da koy tasaare, te jàpp naa ne Touba loolu lu fi yell la. kon loolu mooy support yi nga xam ne ci la ñuy jaarale communication. su fekkente ne itam ba tey ci wàllu communication, li nga xam ne mooy indi communication bu efficace, maanaam li ngay communiquer mën a am njariñ, la nga ci jublu nga mën a am objectif ya nga ci jublu. wax nañ ne critères yooyu bokk na ci leeraayu message bi, li ngay communiquer na leer, waaye na tënku ndax tënku gi mooy tax ñu mën ko jàpp. waaye na doon lu ñu mën a duut baaraam, na bañ a nekk rek ay théorie yoo xam ne xëy na lu abstrait loo xam ne kenn mënu ko duut baaraam. na nekk lu concret, waaye na nekk lu dëggu itam, loo xam ne ay nax walla loolu lu mel noonu lalu ko. waaye itam na nekk lu mat, maanaam sooy communiquer da ngay fexe ba message bi ngay joxe nekk lu mat, loo xam ne ki ko dégg dana xam ne jox nga ko message bu mat sëkk,
ba soo bëggee mu jëf ngir li nga communiquer mu mën caa jëf mu mën caa jëf xam dëgg-dëgg message bi nga ko jox ne mat na sëkk waaye na tege ci yiw na yiwee kuy communiquer boole ci ay saaga wala wax ju ñaaw sa communication du efficace du jàll kon kuy communiquer itam wax ja ak na nga koy jàllalee communication dafa war a tege ci lu yiw waxeen wu yiw doxeen wu yiw taxawaay bu yiw communication nag am na jafe-jafe yoo xam ne léeg-léeg dana ko indi walla am loo xam ne ci communication lañ koy booleel waaye safaan lay indi ab safaan la lu mel ne li ñu naan propagande xeetu communication la waaye day mel ne communication la boo xam ne daanaka da ngay jéem a jiñ nit ñi ci jëm barab sàngam walla ñu def nàngam walla ñu bëgg nàngam walla ñu topp nàngam te loolu dalay jaral noo ko mën a defe rek ba am loolu nga def ko léeg-léeg ci moyen yoo xam ne du doon lu sell xeetu propagande bi gën a siiw jamonoy deuxième guerre mondiale ñi ko jàng nazi yi nga xam ne Hitler moo leen jiite woon Hitler amoon na ministre boo xam ne mi ngi tuddoon Goebbels yoroon wàllu communication ak propagande ak yu demee noonu kooku ku siiw la ci wàllu propagande xam ngeen ne nazisme ñoom dañoo wane woon dañ ñooy xeet bi gën ci àdduna xeeb nit ñu ñuul ñi xeeb yahud yi xeeb ñeneen ñi képp ku bokkul ci ñoom rek ñu xeeb la jàpp ne dañ laa war a not dañ laa war a yilif moom Goebbels moomu ministre de la communication et de la propagande ci jamono jooju dafa mënoon a wax bari fexe ba allemand yi gëm loolu ñu doon woote woo muy nazisme fexe ba bañ gëm ko malgré guerre bi li mu metti li ñu dem ba di leen dominer di leen rey ay millions ñu rey ko ci ñoom teewut ba ci fin wu guerre bi daanaka allemand yi dañoo wéyoon di gëm Hitler ndax li ñu def ci seen bopp yi kon loolu communication buy indi safaan la lu mel ne liñ naan fake news yi itam te mu gën a siiw ci suñu jamono ji communication safaan la ndax mooy communiquer boo xam ne li ngay communiquer lalawul ci dëgg da ngay def ay montage vidéo wala ay audio wala wax xibaar boo xam ne tegewul ci dëgg ngir nit ñi am lu ñu gëm am lu ñu jàpp wala am lu ñu jëf te moonte tegewul ci dëgg léeg-léeg sax xam ngeen ne ay vidéo sax dañ koy def ba nga xam ne mën nañ laa tegal vidéo boo xam ne jëmm ji lay indi kàddu gi lay indi waaye muy wax loo xam ne dañ koy inventé muy wax ju ñaaw wala wax ju juunu ngir rek yàqal ko loolu yëpp ci fake news la dugg te xam ngeen ne sunu borom moo ñu njëkk a artu ci loolu yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu kon sunu borom xam na ne am na ñoo xam ne mën nañoo jëfandikoo fake news kon fake news yàgg na fi yaakaar na te dafa mel ni suñu jamono ji lañ koy gën a waxtaane waaye su suñu borom waxee ci alxuraan lu mel noonu day mel ne kon àdduna yàgg na am ñuy jottali wala jokkalante ay xibaar yoo xam ne du tege ci dëgg ngir am jubluwaay buñ ci bëgg te lépp ab safaan lay doon kon nañu moytu réseaux sociaux yeeg information yi ñu ciy jot ak di ko ci jokkalante te am na ci lu bari loo xam ne laluwul ci dëgg lu ñuy fexe la ngir gëm loola dara wala def loola dara wala jàpp loola dara loo xam ne day wuute lool ak li nga xam ne mooy dëgg kon loolu mooy li nga xam ne mën naa juddoo ci communication te nekk ab safaan kon daal ci tënk communication moom ci anam yépp ci àdduna wala ci jëf wala ci suñ dund gi mi ngi ci entreprise yi communication xam ngeen ne entreprise yu bari dañuy am communication interne di jokkalante xibaar ci seen biir am communication externe di jottali information ki xabaar ci biti communication commerciale wax naa ko communication institutionnelle communication gouvernementale gis ngeen ne li ma doon wax léegi communication pour mu efficace dafa war a teg ci dëgg
ndax xam ngeen ne Covid bi rapport Cour des comptes bi génn bu yàggul lool wax na ne communication bi gouvernement bi daan def léeg-léeg daan nañ yokk kaa yi ngir am jubluwaay buñ ci am kon loolu itam bokk na ci liy yàq communication ndax communication su tegewul ci lu dëggu nit ñi amuñ ci yàqin ci ne li ngay wax lu dëggu la loo communiquer ti même su dee dëgg sax mën nañ laa bañ a gëm kon nag kuy communiquer soo bëggee sa communication am efficacité dafa war a tege ci dëgg te loolu misaal la ci jàngalekat yi communicant yu mag lañ war a doon ndax xam-xam ku ko bëgg a dugal ci boppu xale tout tànk faaw nga mën a communiquer ngir mën ko caa dugal am pédagogie ak loolu lépp ci aspect mën a communication ci la bokk même biir famille suñ njaboot yi xam ngeen ne communication day dox ci biir njaboot yi ndax waajur bi mën na woo njabootam ne leen sama kër kat lii laa fiy tere lii laa fiy tere lii laa fiy tere lii laa fi bëgg loolu communication la ngir ñoom it ñu am lu ñu jëfe kon daal communication lu yaatoo yaatu la loo xam ne xëy na ku ko doon définir ay junj rek lañ ciy joxe ngir ñu mën a xam à peu près lan mooy communication kon ma ñëw ci tombu ñaareel bi li nga xam ne ci yoonu murit mën nañ koo fàttali ci wàllu communication ak yoonu murit xam ngeen ni suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a nekk communicant suñ ko misaalee par rapport ak jaamam ñi ndax malaaka yi muy yónni ci yonent yi ñuy jottali message am jottali charia am yonent yi di ñu ko jottali loolu communication la tabliix gi ñu doon wax léegi message suñ borom suy communiquer ak jaamam ñi da koy jaarale ci malaayika yi jaarale ko ci yonent yi wax ñu message bi mooy la leeral ñu ko ñu mën koo jëfe loolu communication la résultat bi mooy ñu jaamu yàlla ndax communication dafa war a am finalité mooy liñ bëgg kiy communiquer li mu bëgg ñu mën koo topp ñu mën koo def sunu borom communication bi mooy jottali message am doomu aadama yi xam ne dafa bëgg ñu jaamu ko wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon sallallahu alayhi wa sallam itam ci communicants yi gën a mag ci histoire àdduna la bokk ndax waxuma la message muy alxuraanul karim bi yàlla jaarale ci moom mu di ñu ko leeral di ko jëf di ko dund waaye xadis yim ñuy leerale message boobu ba léegi ñu ngi koy jàng di ko gëstu di ko jéem a xam di ko jéem a topp loolu kon message la boo xam ne communiqué nañu ko ñam doon dundal da leen ko communiqué ci ñuy gis walla ñuy dégg waaye ñun dañu ko communiqué ci mbind mu fi des ñu koy jàng ngir man ko topp kon communication lu xóota xóot la lu yaatoo yaatu la Cheikhul Khadim itam xam ngeen ne histoire u àdduna xamul ñu ko dàq communiquer ak ñu ko ëpp pédagogie ci communication boobu ci jàllale message am te message am mooy message u sallallahu taala alayhi wa sallam xam ngeen Sëriñ Tuuba ci jëfam daanaka mën nga ne jëfam yépp message yu communication la yoo xam ne nit ñi suñ leen ko nettalee rek message boobu day am yëg-yëg bu muy def ci ñoom bañ man koo bàyyi xel te loolu misaal mi ma ciy joxe am na sama xarit bu ñuy wax Omar Ba nekkoon Paris mi ngi Sénégal fi mu ne yaakaar naa jamono yi sax mi ngi doon def Al Wafa Daaru Muxti benn waxtaan ci wàllu aménagement du territoire ak yu demee noonu cadre de vie moom mas na maa nettali ne am na koor bu mu doon doxantu Paris ba jege benn jardin
xelam dem ci watt ci jardin bi ab fleur ndax jàpp na ne yàqalul borom jardin bi dara te fleur bi rafet na ci moom mën na koo jël yóbbu waaye bi mu ko daataa watt xelam dem ci luñ ko masa nettali ci jëf ju Cheikhul Khadim jëfoon téeméeri at ak nangam ci ginnaaw xelam dem ci la nettali boobu tax mu moytoo wat fleur boobu ndax dañ ko wax ne Serigne Touba mas naa ànd ak Maam Mor Anta Sali Pire yaakaar naa ngan goo xam ne am borom xam-xam boo xam ne ab naar nekk fa di waxtaane ay xam-xam yu xóot ak histoire am borom xam-xam bu ne woolu sëriñ bi damm ci permi benn bant jox ko ne ko def ko xalima bindal ma li naar bi wax sëriñ bi gis ne kii damm perum jàmbur la moomu ko jëfandikoo alali jàmbur te tàgguwuñ ko loolu xelam xalaatu ko tax mu ne ko mënuma bind ci xeetu xalima boobu bàyyil am naa xalima beneen xalima bu ma ko mën a binde kon teet gi mu teet jëfandikoo bantu buñ demee ci permis te tàgguwuñ boroom ñàkk gi mu ñàkk jëfandikoo loolu ngir rek liñ naan alali jàmbur ba fa la tudd loolu biñ ko nettalee moom bi ci xelam demee mu nar a jël lu mel noonu yëfi jàmbur da koo teet ngir xam ne alali jàmbur kenn waru koo jël ci lu dul ci coobareem kon nag day wane ne message Serigne Touba jox na ko message communiqué na ko message boo xam ne ci wàllu doxalinu àdduna ak jikko loo xam ne diggante bi ay téeméeri at ak nàngam la te message boobu dal na kon communication bu efficace dëgg-dëgg mooy loolu beneen bi itam xam ngeen ne ñi ngi nettali ne Serigne Touba am na bis mu romb defe naa njaareem la walla beneen dëkk ci jën yi nga xam ne ñoo jàpp sàkket yi wenn jën woo xam ne dafa damm mu woo benn taalibe ngir mu gas ko ñu sampaat ko taalibe bi mu ñëwee rek tàmbali gas mu ne ko bàyyil demal woo keneen te ngeen ànd ñëw mu woo keneen ba ñu ñëwee kooka ñëw tàmbali gas mu ne ko bàyyil demal woo keneen te ngeen ànd ñëw ñetteel ba mu ñëwee ne bismillaahi tàmbali gas mu ne mu bàyyi ko mu gas ñu sampaat jën wa jàngal na communiqué na te sax daanaka waxul sax li tax muy communiqué waxul leen ko waaye man mi nga xam ne nettali nañ ma ko téeméeri at ak nàngam ginnaaw ba lu may defati sama xel dana dem ca loola ne damaa war a wax bismillaahi rahmaani rahim kon communication bu efficace dëgg-dëgg loolu la kon Serigne Touba mësuñoo gis bu ko dàq communiquer ci àdduna te noonu la doon communiquer ak di jàngale li nga xam ne moo ko fi indi woon muy defar nit ñi defar jikko yi te mu doonee ko ci sangam ba sallallahu taala alayhi wa sallam xam ngeen tombam yi nga xam ne ci la daan jàngalee muy njàngale mu efficace moo xam ne ndax Serigne Touba da daan yittewoo jàngal élite yi muy ñi féete kaw ci xam-xam ndax bari na ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci ñoom moom ay boroomi xam-xam lañu woon ay kilifa lañu woon ci xam-xam ñu peeg xam-xam lañ ak ñoo xam ne sori nañ ci lool kon téere yi mu daan bind ak njàngale yi mu daan jàngale ci wàllu xam-xam ñooñu da leen doon yittewoo jàngal xam-xam yu xóot a xóot waaye nag maasu nit ñi mbooloo yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne xëy na weesu nañoo jël ay téere wala laxas wala jàng ci daara yi am na nu mu leen daan jàngale muy tomb yi mu daan def muy tomb yoo xam ne lu ko gën a efficace ci communication moom it kenn mësee su ko gis kon Serigne Touba kenn dàq ko communiquer te bokk na ci tomb yooyu nettali bu siiw bi ñuy nettali mu ne Mbàkke Buso ragalal yàlla Mbàkke Buso ragalal ku ragal yàlla Mbàkke Buso ragalal ku ragalul yàlla loolu day mel ne sax poésie la day mel ne aw way la ndax
ragal yàlla ku ragal yàlla ku ragal yàlla ku ragalul yàlla loolu lépp soo ko déggee day neex a jàpp neex a mokkal waaye muy xam-xam boo xam ne àdduna ak li ci biiram mi ngi ci. kon loolu la ñuy wax méthode de communication pédagogique bu efficace. xam ngeen ne itam tombam yi bokk na ci li mu masa wax ne su ma jumul ñetti tomb yaakaar naa wala boog ñeenti tomb ne yaa ngi nii ndigal yi nga xam ne moom lañ la digal yépp mi ngi ci sa kanam, liñ la tere mi ngi ci sa ginnaaw, li nga bëgg xemeem ko mi ngi sa ndeyjoor, li nga ragal di ko daw mi ngi sa càmmooñ. soo waxee wuti ndigal yi ci sa kanam, li nga bëgg say mébét say bëgg-bëgg danaan la ñoo bokk fuñ jëm, daal di lay fekk si ngeen ànd jëm ca ndigal yi jëm ca lu baax. safaan beet noonu muy système mu jàngale boo xam ne système de communication la, waaye système pédagogique la boo xam ne mënees na ci jàngal ku ne lu nit ki ñàkk-ñàkk jaar-jaar ci xam-xam, lu nit ki tëlee mokkal, lu nit ki tëlee xam, suñ ko jàngalee façon jàngalin woowu dana ko xam. loolu nag mooy efficacité dëgg ci communication ak communiquer message. bokk na ci itam waxam ju siiw ji mu waxoon ndaxam képp ku réer sawara moo lay gindi. ndax nee nañ dafa am bi mu nekkee gànnaar ñu jóge woon ci réew mi jëm ca moom réer ci àllub gànnaar bi, fekk na lu ko jiitu sëriñ bi waxoon ne nañ dajale matt mu baree bari taal ko. biñ ko defee taalibe yooyu ñëw agsi bi leen sëñ bi laajee nu ngeen def ba xam barab bi, dañ ne ko sawara wi ñu séen de moo ñu gindi bañ xam barab bi nga nekk. mu ne leen ndaxam de ku réer sawara moo lay gindi. loolu wax ju ko gën a gàtt amul, waaye wax ju ko gën a fees amul ci njariñ ak xam-xam ak communication message bu mën a dal. kon Serigne Touba lépp lu ñuy jëfandikoo ci wàllu communication jëfandikoo na ko, ndax daana wéet ak nit. bari na lu ngeen di dégg ñu ne sëñ bi mas naa wax diw sàngam, mas naa wax kilifa sàngam nàngam. Masamba da ngeen dégg ñu koy nettali lu mas a wax sëñ Masamba nàngam, wala Ceerno nàngam, wala Ibrahima Fall nàngam. loolu lépp mooy danaan jàkkaarloog moom ak kenn communiquer ak ñoom, wax leen, jox leen message. waaye daana communiquer ak ay groupe, ndax tomb yi ñuy wax mbooloo ko daan wër muy tomb di leen jàngal. waaye daana communiquer ak maasu taalibe yëpp. léeg-léeg danaan nañ ma wool fere yëpp. nettali siiw boobu ngeen di dégg bi muy woote jumaay Tuubaa ji ci ñu dajaleel ko, bañ dajalee ba noppi dafa woowoon taalibe yëpp ngir communiquer ak ñoom, wax leen lu taxoon mu woolu leen ak lu taxoon mu jëfloo leen ngir ñu dajaleel jumaay Tuubaa ji. kon daana communiquer ak moom ak benn waaye daana communiquer ay groupe, waaye daana communiquer ak mbooloo. te loolu day li koy firndeel rek mooy mën nañ ne sax daana communiquer ak àdduna, communiquer na ak àdduna. ndax sëñ Abdou Lahad mas naa wax ne radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa nee na nit ñi de layoo na ma ak ñoom fii njëkk fa ñu jëm, ndax wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyi fi. loolu mooy système de communication yi ñu xam yépp jëfandikoo na ko ngir rek communiquer message bi nga xam ne moom la waroon a defare nit ñi, ngir bi mu fi nekkee muy wax ñuy dégg, di jëf ñuy gis man koo roy. waaye jëf yooyu kat communication la ci ñun sax, ndax kuñ ko nettali, ndax nettali naa fi ay misaal, jëf yooyu da nga ciy daal di mën a roy.
waaye bind na bàyyi fi te loolu mooy liy gën a sax. kon ci wàllu communication jëfandikoo na jumtukaayu communication yëpp kon communiqué na ak àdduna yëpp li des nag mooy nan la ñuy def ba communication boobu ñëpp jot ko loolu danañ ci dikk ci waxtaan wi. histoire yoonu murid nag xam ngeen ne ci wàllu communication yàgg nañoo mën a jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne dana méngoo ak jamono ja ñu nekkoon ndax ci wàllu organisation yoon wi ni ko sëriñ bi tërale muy seex yi muy kër yi kenn ku ne am kilifa googu yilif mbooloo xam ngeen ne niñ daan communiquer bu njëkk jamonoy sëriñ bi ak ginnaaw sëriñ bi mag ñi dañ daan yónni ay ndaw ci kilifa yi ñoom it communiquer ak ñi nga xam ne ñoo aju ci ñoom su ko defee communication bi lënkaloo ba ñu jottali liñ bëgg a jottali noonu la communication tàmbale woon ci yoon wi waaye dem nañ itam ba mën a am ay occasion yuñ communiquer ak nit ñi lu mel ne màggal yi ak xew-xew yi kilifa yi dañuy communiquer ak mbooloo yépp waaye jumtukaay yu mel ne bind moom it yàgg nañ ko jëfandikoo ci yoon wi ngir communiquer ngir xamle li sëñ bi jàngale li sëñ bi woote ci téere arab yi mel ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Bachir téere yi ñu bind ak ñeneen waaye wolofal moom it di lu méngoo ak réew mi ak doxeenu réew mi ci ñu mën koo jëfandikoo ngir communiquer ku mel ne Cheikh Moussa Ka man léebu naa leen kàll leen way naa wolof ba làkk leen way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bàmba yéen waa xarnu bi kon loolu day wane ne ci wolofal itam dañ ko daan jëfandikoo ngir communiquer ak nit ñi xamal leen jaar-jaari sëriñ bi waaye xamal leen liggéeyub sëriñ bi ngir ñu mën koo jëfe sëñ Mbay Jaxate ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ak ñooñu siiw ci wolofal ñëpp seen mbind yi ay message la ci wolof méngoo ak làkk yu fi gën a not nit ñi mën koo jariñoo xamee ci sëñ bi waaye royee ko ci waaye jëfe li mu bëgg ci ñu mel ni ci jikko ak ci jëf waaye yoonu murit itam bokk na ci li nga xam ne moo ko yaatal li ñu naan communication non verbale te jaare ci lu mel ne migration yi maanaam sanc yi nga xam ne ak gor yi nga xam ne dañ koy gor ay àll di sanc ay dëkk loolu lépp système de communication la ndax day tax fépp foo xam ne kilifa ak yoon wi dem na fa gor fa ab àll dëkk fa di fa bay ña fa jege ñëpp danañ jot message u sëriñ bi ci gis ga ñuy gis ñooñu nañuy mel la ñuy jëf la ñuy wax ñu mën leen caaroy ñoom it fekk si leen ci li nga xam ne mooy yoonu murit kon loolu itam système de communication la muy sanc yi nga xam ne daanañ ko sanc ay dëkk ak i gox ak i tool xam ngeen ne ci communication itam ñun bi ñuy nekk tout tànk daanañ ko gis ci màggal yi muy diiwaankat yi nga xam ne ñoo daan géew ci pénc yi di nettali jaar-jaari sëriñ bi yoonu géej gi nangam loolu dëgg la am na ci loo xam ne daawul méngoo xëy na daan am ay exagération wala ak ëppal wala loo xam ne du tege ci xam-xam lool waaye nag am na lum indil yoon wi ci wàllu communication ci tasaare itam am ñoo xam ne lañ tollool message boobu daana leen ko indil bañ demee ba weesu ko xëy na am nañ yeneen jéego yoo xam ne loola mën na ko wecci lu gën a tege ci xam-xam lu mel ne Bamba Mos Xam it système de communication la jaare ko ci théâtre ak lu demee noonu wan nit ñi ci jëf ak démonstration yoonu géej géeg sëñ bi digganteem ak Sàmba Lawbe ak sëñ beeg nangam loolu lépp maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwee ci sëñ beeg loolu lépp bari na ñoo xam ne xam yoonu murit ak bëgg sëriñ bi foofa la jaare kon système de communication la
loolu nag ci lañ dem ba mën naa ne fin année 70 yi yaakaar naa ndax 1978 ci lañ def benn semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba fële institut islamique Dakar waaye jóge fa 79 def benn semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba UNESCO muy semaine culturelle bu am solo boo xam ne defe naa Cheikh Abdoul Ahad moo fa yebaloon sëñ Moustapha Saliou defe naa demoon na ca sëñ Cheikh sunu mag sëñ Cheikh Mbacke sëñ Moustapha Bachir sëñ Sambay ak yeneen borom xam-xam yu bari muy semaine culturelle bu am solo boo xam ne dafa mel ne dafa indiwaat beneen doxin wu yees ci wàllu communication muy jaare ko ci nag génne mbiri yoon wi ci bitti di ko wax ci yeneen làkk ngir ñeneen mën a xam message bu Serigne Touba mën a xam Serigne bi ci boppam loolu beneen façon wu communication la moom it boo xam ne mi ngi juddoo kon ci année yooyu waaye loolu li ko dooleel itam mooy amoon na ci France ñoo xam ne ay taalibi Serigne Touba yoo xam ne itam tàmbali woon nañu am gis-gis bu sori ci nañ war a communiquer ba message bu Serigne bi ñu jottali ko àdduna ku mel ne Cheikh Ablaye Dieye xam ngeen ne am na journal bu mu daan génne mook taalibe yi nekk France yaakaar naa MIM mouvement international des mourides d'Europe yaakaar naa la su ma juumul ñoom am na journal bu tudd ndigal bu ñu doon génne France boo xam ne dañ ci daan nettali ci français ak ci wolof jaar-jaari sëriñ beeg liggéeyu sëriñ bi loolu itam bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne yoon wi jëfandikoo ko ngir communiquer ak àdduna te loolu dugal na yoonu murit ci yenn dëkk yoo xam ne amu fa woon fu mel ne Guadeloupe Île Maurice Guyane Comores fi mu ne soo fa demee da nga fekk taalibe Serigne Touba yoo xam ne ñu ci bari ci Cheikh Ablaye Dieye lañ jaare ba jot message Serigne Touba ba nëga ni ñi ngi dundal màggal gii ñu génn rek sëñ Sam Bousso woo na ma dafa am mbokki taalibe yu jóge Comores defe naa ñoo xam ne gëj nañoo am jaxasoo ko yoon wi waaye seenu taalibe ñu ngi koy sàmm ba nëga ni ne ma nañ leen wutal ay téere yu ñu mën a yóbbaale ci ay xasaayit ay traduction ak yu demee noonu ba carton lañ leen defal waaye gëmewuñ ko dañ caa bég lool te loolu communication moo may yoon wi dem ba àgg foofu bokk na ci itam li nga xam ne ci histoire yoon wi communication suñ koy nettali duñ fàtte ne am nay jamono bu njëkk daanaka mën nañ ne service public rek moo fi nekkoon ci média muy rajo Sénégal ORTS télévision Sénégal ñoom rek ñoo fi nekkoon waaye am nay jamono ngir nga gis ci kuy wax ci Serigne Touba lu néew a néew lay doon wala nga gis ci agent bu ca nekk wala journaliste bu doonub taalibe lu néew a néew la ndax su ngeen ko fàttalikoo sëñ Modou Kandji mi moo ma ko doon fàttali keroog 1984 Cheikh Abdoul Ahad Tabaski def na waxtaan woo xam ne ñaawlu na ca lool doxalin woowu wane ne dafa mel ne murid yi dañ ñoo beddi ca média d'état yooyu dañu ci suufeel dañu ci gannaawal dem ba sax ne suñ ci bokkatul nañ ñu ko wax ñu def ko ne rajo ba ca Mali wala ba ca Guinée kon mu doonoon xutba bu tàng boo xam ne bañ ca jógee indi na lu bari dafa mel ne déclic la créé muy taalibe yi am nañ prise de conscience ci ne kat lii ñëpp bokk ñu bëgg ñu ko xañ sëñ Touba kenn du ko dégg ci média d'état yi kenn du ko fa tudd daanaka kenn du ko fa waxtaane ña fa doon murit ñu néewal leen fa doole loolu jar na jóg ci anamuk am suñu yëfi bopp ak anamuk dooleel taalibe yi ci anamuk communication bi lu demee noonu maanaam daal waxtaan woowu moom am na lu mu jur lu bare ci wàllu histoire yoon wi ak communication ci loolu ci la ñu jógee mën naa ne bi libéralisation espace médiatique bi tàmbalee lu mel ne rajo Dunia taxaw xam ngeen ne ci la taalibe yi commencé am ay émission ku mel ne oustaz Cheikh Aw Balla Gueye amoon na émission bu yaatu rajo Dunia daan fa jàngale téere sëriñ bi ak ñeneen ay borom xam-xam yoon wi nga xam ne ci la tàmbalee daanaka
ñu soog a tàmbalee ndax bu njëkk absence ak ñàkk gu ñàkk teew ci média d'état yi taxoon na am ñoo xam ne defe nañ ne murid sax dañoo amul xam-xam amuñu xam-xam amuñu mën a waxtaan ci lu mel noonu loolu ñu baree bari fi mu ne ndakaaroog yeneen kii dañoo jàppoon ne murid dañoo jàngut wala dañoo amul xam-xam te lépp daanaka ostracisme moo tax ba amuñu woon accès ci média yooyu waaye waxi sëñ Abdou Lahad jooju li mu jur mooy prise de conscience ba tax ni ma ko waxee lu mel ne rajo Dunya oustaz Cheikh Balla Gueye am fa émission ak ñeneen ndànk-ndànk itam ci fin année 70 yi début année 2000 yi am média yu commencé judd lu mel ne ay site internet Majalis ak yeneen site internet yu siiw ci la itam lu mel ne rajo Murit ay rajo Murit ak télévision tàmbali am rajo Touba International Lamp Fall FM ba mu yàgg Lamp Fall TV ñëw Touba TV Touba Média Al Mouridiya ak ay journaux yu baree bari yoo xam ne mënees na cee tudd Rawdu magazine bu ñuy génne bu ñu daan génne màggal gi ak journal bu sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim yaakaar naa moom bokk ci journaliste murid yi njëkk ci métier journalisme te jàng ko nañ ko war a jànge nekk ci professionnel moom it am na lu mu indi ci giseen wu yees ci wàllu communication ak yoon wi te capacité d'adaptation murid yi itam maanaam ni nga xamante ne xarala bu ñëw taalibe yi danañ ko jéem a noot liggéeyal sëriñ bi tax na itam bi nga xamante ne réseaux sociaux yi xew na Facebook Twitter surtout YouTube tax na murid yi itam song ko sos ay chaînes yu baree bari yoo xam ne dafa jëm ci yaatal liggéeyub sëriñ bi te chaînes yooyu mënees na cee tudd te chaînes yi li koy alimenté itam mooy bi média yooyu juddoo dafa am mouvement bu ko gunge boo xam ne moo koy alimenté ci contenu lu mel ne Al Wafa Daaru Muxti lañ fay organiser lu mel ne Muxaddamatul Xidma lii ñuy organiser muy ay contenu yu am solo yoo xam ne day dundal média yi nga xam ne ñoo yëngatu ci réseaux sociaux yi lu mel ne Académie Minan lu mel ne Qurratul Ayni conférence Rawdu Rayaahiin nga xam ne dafa mel ne bi média yi tàmbalee juddu réseaux sociaux yi xarala yu yees yi dafa am itam beneen mouvement bu ko accompagner boo xam ne ñoom ñooy taxawal contenu amal jëmm xam-xam amal jëmm njàngaleem sëriñ bi ba tax média yi mën a dund ci loolu ñoom it kon loolu jokkaloo googu dafa gën a dëgëral wàllu communication ci anam googu Touba ca kanam ñoom it ku ne xam na ni ñu taxawee ci wàllu communication muy communication buy dal bu am solo jëfandikoo slogan bu am solo boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ko génne woon na ngeen di laaj nit ñi lu ñu man di ko def fu ñu xam muy te communication loolu la soxla maanaam baat yu gàtt yu tënku yu leer yu neex a xam neex a jàpp waaye mandargawul lool te waxi sëñ Cheikh jooju te Touba ci kanam di ko jëfandikoo seen communication firnde la ci pour am efficacité dëgg ci communication léeg-léeg slogan yu mel noonu di ko jëfandikoo du ci mën a ñàkk kon ma ñëw ci poñ bi ci topp muy poñ bu mujj bi muy gàllankoor yi nga xam ne moo am ci communication yoon wi communication murit ak défi yi nga xam ne muy jéego yi nga xam ne war nañ koo jéggi ak recommandation yoo xam ne xëy na ci sama xalaat suñ ko defee danañ gën a jëm ca kanam ci wàllu communication bokk na ci jafe-jafe yi mooy dafa mel ni amuñ stratégie globale amuñ daal nos gu ñu nos ay pexe yoo xam ne yoon wi dañ naan communication yoon wi nii lañ bëgg mu tëdd ni fii lañ bëgg mu jëm dayo bi lañ bëgg mu àgg fa loolu amuñ ci stratégie dafa mel ni rek kenn ku ne yaay xool ni nga ko yéege ak ni nga ko xalaate nga defee ko noonu waaye amuñ stratégie bu nosu waaye dafa mel ni itam am nañ jafe-jafe ci
jot ci message u sëriñ bi directement ndax sëriñ bi ci arab la bind ndax ngën ji mbindeef ni mu doon jëwriñam arab la moo tax muy bind ci arab dafa mel ne langue arabe boobu am nañu ko peeg am nañu ko man am nañu ko xam ba mën a jot ci message bi waaye loolu dafa mel ne barrière la ci ñenn ñi ngir ñu mën a jot ci message bi dafa mel ne itam langue internationale yi ni message bu sëriñ bi waroon a demee ci àdduna bi dafa mel ne lu ci baree bari wolof rek lañ koy joxe message bu sëriñ bi lu ci baree bari ci wolof lañ koy def kon daanaka day yemaat ci noonu dëgg la loolu am na njariñ ndax réew mi am na ñuñ soxlaa wax message bu sëriñ bi ci wolof waaye sëriñ bi weesu na foofu dafa war a dem ba ci àdduna bi te àdduna bi lu néew a néew ngay dem ci daayira yi ñu wax fa français ñu am ay gan wala màggal seeni gan ñëw lu néew a néew la ñuy wax ak ñoom ci langue yi nga xam ne ñooy langue internationale lu mel ne français anglais espagnol yu demee noonu ñaare tuuti lañ cay wax wala duñ cay wax la ca def lépp wolof lañ koy def su ko defee gan ña fay ñëw duñ jot dëgg-dëgg ci message bi dafa mel ne itam jafe-jafe communication ci yoonu itam bokk na ci dafa mel ne amuñ ay support de communication yu doy dëgg la tàmbali nañu am ay téere ci français di ko traduire ak yu demee noonu waaye doyut dara lu mel ne ay brochure rawatina nag loo xam ne lu officiel la loolu moom daanaka amuñ ci dara nga xam ne gan su ñëwee dañuy raasaatu ci ay téere ci ay mbind wala luñ ko mën a jox lu mën a xame sëriñ bi xamee message sëriñ bi te loolu jafe-jafe dëgg la dafa mel ne itam média murid yi xaw nañoo néew kàttan tasaaroo gi néew doole ñàkki moyen tax na ni ñu war a amee doole dëgg-dëgg te loolu sax day expliquer li tax li gën a yomb la ñuy def muy wax ci émission yi ci wolof xëy na coono yi ñu ci war a daj ngir mën a wax ko ci français wala ci anglais wala ci leneen wala def ay sous-titrage wala voix off ci yeneen làkk loolu ay moyens lay laaj te dafa mel ne faiblesse su moyens yi nga xam ne moom la média yi am loolu gàllankoor la ci dafa mel ne itam bokk na ci jafe-jafe communication mooy amuñ communication officielle yoon wi amuñ communication officielle wala boog amuñ jumtukaay yu communication officielle par exemple niñ mën a waxee ne gouvernement Sénégal am nañ RTS am nañ Le Soleil am nañ APS am nañ ay médium yoo xam ne officiellement gouvernement wu Sénégal lay jot li seen kàddu yoon wi amuñu loolu ay médias yoo xam ne officiellement dañuy jot li kàddu yoon wi dëgg la am nañuy média murit yuy jéem a jot li kàddu yoon wi waaye du kàddu officiel ay privé la taalibi Serigne Touba yuy jot li message yu Serigne bi waaye côté boobu mën naa ne am na jafe-jafe dafa mel ne itam yoon wi niñ koy jéem a tasaaroo ci bitim réew taalibe Serigne Touba ya fa nekk di émigré yi ñooy def seen kem kàttan ngir tasaare mbiri yoon di taxawal ay daayira ay kër Serigne Touba waaye ñoom loolu du seen liggéey maanaam formé wuñ leen ngir loolu formé wuñ leen dañoo dem ngir daani seen doole waaye nag bëgg a liggéeyaale Serigne Touba ci anam googu dafa mel ni kon waajaluñ ñoo xam ne dañ leen di tàggat jël leen en charge yoon wi ngir ñu mën a tasaare message yu sëriñ bi ci langue yi ñu ko war a jaarale loolu itam jafe-jafe la ci wàllu communication pour jàllale message yu sëriñ bi dafa mel ne itam te loolu ñàkk communication officielle mën na ko indi muy amuñ pexe yoo xam ne walla stratégie ngir faagaagal ñi nga xam ne dañoo yaatu lool léegi ci réseaux sociaux yi di diingat sëriñ bi di diingat tasawuf di diingat nit ñu baax ñi am benn discours am message ñoo ñuy diingat yoon wi sëriñ bi tasawuf dafa mel ni amuñ stratégie boo xam ne lal nañ ko ngir contrer leen ngir seen gaañ loolu ñuy jéem a gàllankoor ak di ko jéem a yàq ñu mën leen a jàmmarloo ak ñoom ci wàllu xam-xam ci wàllu communication dafa mel ni amuñ ci stratégie
kon li may jeexale mooy ndax waxtu bi jàpp naa ne mi ngi sori ci lu gàtt rek li may jeexale mooy recommandation ak perspective yoo xam ne jafe-jafe yi ma tudd xëy na danaa ci indi ay gisin ak xalaat yoo xam ne saafara mën na ci am suñ ko jëlee en charge incha allah li ci jiitu mooy fexe ba am stratégie am plan directeur communication boo xam ne yoon wee koy ñu ko mate ay professionnel waaye yoon wi def plan boo xam ne dañ ci tëral stratégie bu leer boo xam ne suñ communication ci lañ koy doxale ci nangami at yi di ñëw nga xam ne li biir réew mi li bitim réew li tasaare njàngaleem sëriñ bi ci biti loolu lépp ñu am ci stratégie bu leer boo xam ne danañ ko mën a xool nu ñu koy jaarale ci wàllu communication loolu plan bu mel noonu jàpp naa ne suñ ko defoon danañ am yoon wu leer wu ñu mën a jaar wu mën a indi ay résultats waaye lii ci desit mooy li ci topp mooy ñu tàggat ay nit ñoo xam ne daanaka lu mel ni ay ambassadeur u yoonu murit ab baat la rek aw tur la nii rek waaye liñ ci jublu daal mooy ñoo xam ne doomi yoon wi la ñuy doon xam diine ji xam njàngalem sëriñ bi waaye ñu tàggat leen ci langue internationale yi ñii français ñii anglais ñii espagnol waaye ñu jàngal leen ay technique de communication nu ñuy def ba mën a convaincre ci wàllu ndax jottali wala jox koo xam ne dub jullit wala koo xam ne dub murit nga wax ba leeral ko njàngalem sëriñ bi leeral ko diine du ku ne ko man kuñ tàggat rek moo ko war a mën a def ndax bu njëkk tubaab yi bi ñu fi indi colonisation di fi indi catholicisme ay missionnaire lañ jiital dañoo tàggat ay missionnaire ñoo xam ne dañ leen tàggat ci anam yu bari ngir ñu ñëw dugal africains yi ñiñ coloniser ci seen diine ak seen civilisation kon dafa mel ne stratégie yu mel noonu alxikmatu dalatul muminin xalaat bu baax wala lu mën a doon fu ñu ko gisee rek war nañ ko mën a jëfandikoo mu nekk stratégie ñun jëmale ko ci fa ñu bëgg muy liggéeyal sëriñ bi muy tasaare njàngaleem kon tàggat ndawi yoon wi yoo xam ne yoon wi da leen jël en charge te jàpp naa ni université Touba bi war na cee mën a def liggéey bu am solo muy tàggat ñoo xam ne jàngal leen làkk yi langue internationale yi jàngal leen technique de communication jàngal leen lépp loo xam ne sociologie ndax ko affecté États-Unis mu mën a xam États-Unis nit ña nuñ mel seen histoire loolu lépp mu mën koo xam man faa toog nag liggéeyal fa yoon wi tasaari njàngaleem sëriñ bi yaakaar naa loolu dana am efficacité boo xam ne suñ ko defee yoon wi jël leen en charge yi tasaare leen ci àdduna bi benn yooyu jàpp naa ne mën nañoo soppi lu bari ci message yu sëriñ bi ni mu war a yaatoo dafa mel ne itam lu mel ne institut des imams institut de formation d'imam moom it suñ ko defoon Touba institut boo xam ne dañ fay former ay imam ngir imam yi réew mi waaye ubbi ko ci bitim réew sous région bi Gambie Mali Guinée yooyu yëpp ay réew yu jullit lañ suñ defoon Touba institut boo xam ne te jàpp naa ne université bi mën na ko taxawal mu rattaché wu ci di former ay imam yoo xam ne ci réew yooyu la ñuy jógee danañ mën a def ci ñoom loo xam ne ci njàngaleem Serigne Touba bis bu ñu demee danañ mën a nekk vecteur de communication ci yoon wi seen réew yi ñu jógee danañ fa mën a gën a tasaare njàngaleem Serigne bi gën a xamle Serigne bi te loolu jàpp naa ne lu stratégique la ndax par exemple lu mel ne Maroc ñi ngi koy def Maroc buur bi am na lu mu fondation bu mu taxawal boo xam ne dañuy former ay imam ci réew yu jullit yi di leen jël di leen yóbbu di leen may bourse te lañ ci jublu rek mooy ñooñu bëgg Maroc xam leen nekk fa di défendre Maroc di défendre intérêt Maroc ci seeni réew yoonu murit mën nañ loolu mën nañ ko def ngir tasaare ko ci sous-région bi njàngaleem sëriñ bi jaarale ko ci maye ay bourse ay imam yu nekk Guinée yu nekk Gambie yu nekk Mali ñooñu suñ delloo ci seeni réew faw am yëg-yëg bu ñu am ci Serigne Touba te danañ gën a mën a ñooy gën a mën a jekku sax ngir tasaare njàngaleem Serigne bi foofa loolu bokk na ci xalaat yi beneen xalaat bi itam mooy ñu fexe ba am communication officielle ay médias officiels yoon wi war nañu am rajo war nañu am télévision boo xam ne bu yoon wi la war nañoo am journal boo xam ne bu yoon wi la war nañoo am
présence ci réseaux sociaux yi boo xam ne bu officiel ci yoon wi la nga xam ne lu fa génn dañuy xam ne lii moom kàddu yoon wi la duñ ko laam-laamee te loolu du yàq dara ci ñi nga xam ne ay initiative privée lañ ay taalibe lañ taxawal seen yëfi bopp ngir tasaare njàngaleem sëriñ bi loolu lépp ak yaatal lay doon ndax ni ngeen ko xamee officiellement gouvernement bi am na RTS am nañ Le Soleil am nañ APS waaye teewul yeneen privé ñu ngi fi TFM Sen TV Walf yooyu yëpp ay privé la ñëpp a ngi jéem a doxal te kenn yàqalul sa morom a priori xëy na yu dul rek publicité yi ñuy xëccoo bi demee noonu jàpp naa ne yoon wi itam mën nañoo am ay média officiel te du yàqal dara ñi nga xam ne ay initiative privée la di yëngutu ci média yi beneen bi ci topp ci xalaat yi itam mooy fexe ba contrôler ay médias généralistes fexe ba contrôler ay médias généralistes ndax liñ seetlu mooy ñaare média bi soo nee Touba nangam wala nga ne murit nangam ñu dul murit ñaare dana néew ñu nangoo dem foofu xool ku dul xool nag doo ko mën a convaincre moo tax dëgg la média yooyu nga xam ne ñoo fi nekk tudd turi murit di yëngatu ci liggéey sëriñ bi ci tasaari njàngaleem ñu am solo lañ ci liggéey bi ci xamal taalibe yi ci seen bopp ndax taalibe yi ci seen bopp ñoo war a njëkk a xam njàngaleem sëriñ bi ñoo ci gën di farata ci xam ko kon média yooyu taxawaay boobu ñuy taxaw lu mënta ñàkk la waaye nag dañoo war a am yeneen stratégie yu gën a xóot muy contrôler ay média yoo xam ne xëy na kenn du xam ne sax média murit la kenn du xam ne ab murit a ko moom waaye nag ñu fexe ba am agenda bu leer boo xam ne yuq ba la koy doxal danañ ci am lu leer loo xam ne Serigne Touba dana fa saf-sàpp liggéeyam dana fa fés te nit dana fa mën a jaari xam sëriñ bi te borom alali yoon wi loolu lu yomb ci ñoom la ndax médias yi dañuy jaay rek groupe de presse yi médias yi ku am alal mën nga ko ubbi te mën ngaa sax fekk boo xam ne mi ngi dox kenn xamul ne yëfi murit la nga jaar ci suuf doonu murit am sa xaalis jënd ko def ko jumtukaay am noo koy liggéeyal sëriñ bi te kenn du ko xam loolu lépp ay stratégie la yoo xam ne suñ bëggee tasaare jëfandikoo jumtukaay xarala yi ak communication mënees na cee jaare ba liggéeyal sëriñ bi ci tasaare njàngaleem ndax dañoo am àq ci tasaare lii nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi dañ ci àq la ci suñ kaw mission la ci ñun ñu war koo tasaare beneen bi ci topp mooy traduction yi itam farata la joo xam ne ju mënta ñàkk français langue la waaye langue bu néew doole la par rapport ak soo ko méngalee ak anglais ak espagnol ak yooyu kon nañuy traduire ci français waaye nañuy traduire ci anglais nañ gën a yaatal mbir traduction nañ ci gën a sonn man sax sama taaw bu góor Égypte la doon jànge bi mu amee maîtrise am dama ne ko na dem France jàngi traduction ndax jàpp naa ne ñun ñëpp warugar la ci ñun suñ njaboot yi ñu xool fu ñu leen di orienté fu ñu mën a amale njariñ yoon wi kon loolu taalibe bu ne mën nga ci liggéeyal Serigne Touba xool sa njaboot ci seen i njàng nga am foo leen orienté foo xam ne yoon wi kat domaine sàngam soxla na fa ay expert soxla na fa ay borom xam-xam nga orienté fa sa njaboot ngir ñu ëllëg ak si biir la ñuy liggéey ngir seen bopp waaye ñu liggéeyaaleel yoon bi liggéeyaaleel sëriñ bi beneen bi ci topp mooy sot dafa mel ne suñ opérateur économique dañ dul sot dëgg-dëgg par rapport ak ni ko ñeneen ñiy defee wàllu publicité média murid yi soo xoolee média yi nga xam ne daanaka doo fa gis sëriñ bi ci lu am solo wala lu bon la ñuy wax ci Touba wala lu bon la ñuy wax ci yoon wi wala amuñ benn respect bi ci yoon wi te teewul borom alal yi yoon wi dañ fay yóbbu di fa publicité di leen financer daanaka te média murid yi daanaka lu néew la ñuy jot kon sot boobu ñu war a sot itam fexe ba dëgëral média murid yi loolu itam dafa bokk ci liggéey bi waaye sensibilisation la laaj maanaam borom alal yi dafa jar ñu sensibiliser leen ci ñu ci bari am na ñu ko ci xam waaye am na ñoo xam ne faaw ñu attirer ci seen attention ci ne mënees naa liggéeyal Serigne Touba ci seen i publicité seen i li ñuy def ci communication ñu beral ci loxo média murid yi ba ñu gën a am doole lu mel ni yahud yi ñu mën a def loolu lañ ñoom lu ñuy def rek dañuy sot ngir dooleel seen ñi bokk ci ñoom dafa mel ne itam bokk na ci xalaat yi mooy cible yi
nuñ koy fexee ba message ñu ciy bàyyi xel environnement bi. dañ may nettali ne am na Amérique noir américain yoo xam ne bi ñu duggee ci lislaam dugg ci yoonu murit tàmbali dem ci daayira yi toog loo gi ñu leen di toogloo ci suuf yarub murit ñu bëgg koo def ci ñoom ci saase am na ci ñoo xam ne dañuy xalaat seen démb ndax noir américain yi dañoo jaar ci njaam li yóbbu Amérique ay noir mooy dañu leen jàpp jaam yóbbu leen seeni maama ki maama doonoon ay jaam ñu di leen toroxal di leen gàccaal ba seeni sët ak sëtaat fi mu ne ñoo fa nekk waaye ñoom ku ci dugg ci yoonu murit xëy na soo xamul li nekk ci toog ci suuf yaru da nga mën ngaa jàpp ne dañ laa bëgg a delloo ci ak njàmm te loolu xëy na environnement sociologie lu demee noonu faaw ñu xam environnement bi ak cible yi nga xam ne dañ leen bëgg a dugal ci yoon wi ci diine ji ñu xam nu ñuy waxee ak ñoom nu ñu leen di jottalee message bi par rapport ak seen histoire ñoom ak seen démb ak seen i jaar-jaar ba fi ñu leen di jaarloo ñoom du leen heurter duñ defee ne dañ leen bëgg a delloo ci njaam wala ci leneen yaakaar naa message bi ñu koy adapté ak cible yi lu ci baax la. id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana yaakaar naa loolu mooy loolu fexe ba woote bi ñu koy jaarale ci message boo xam ne dana méngoo ki ñu koy jëmale mu nangu ko te du ci gis ab safaan wala du ci gis dara loo xam ne dana nekk ci ginnaaw lu koy naqari. bokk na ci itam stratégie ak ni ñu war a def ba communication mën a gën a baax mooy ñu fexe ba suñuy waxtaan ak suñuy émission ak suñuy conférence ñu moytu propagande yi noppi naa daanaka ñaari minutes ak ëppal gi ñuy ëppal léeg-léeg ci yenn yi te itam fexe ba lu ñuy wax rek mu tege ci xam-xam tege ci lu dëggu loolu itam yaakaar naa lu am solo la. leneen li ci topp mooy formation fexe ba ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci média yi Touba média murid yi ñu fexe ba di leen dajale rek ay lël ay séminaire yu demee noonu di leen attirer seen attention ci lu ñu war a filmer ak lu ñu warut a filmer lu ñu war a génne message beeg lu ñu ko warut a génne léeg-léeg da ngay gis ci télévision murid yi ñuy filmer wane soxna su yor meesam léttuwut musóoruwul muuruwut koo xam ne daanaka yaram waa ngi feeñ et cetera loolu lépp caméraman bi moom mën na ci bañ a xam dara. comme xormay Touba ni mu mel faaw ñuy bàyyi xel itam léeg-léeg def ay lël waxtaan ak caméraman yi waxtaan ak ñi nekk ci média yi bañ xam xormay Touba nan lañ war a filmer lan lañ war a wane lu demee noonu loolu yaakaar naa lu am solo la ci stratégie communication. bokk na ci itam te loolu mairie Touba laa ci interpellé muy lu mel ne bureau d'information et d'orientation dafa mel ne dëkk bi ay touristes ñi ngi fi ñëw ay tubaab ay nangam. waaye léeg-léeg kuñ taseel rek moo leen di wax ne yoonu murid lii la sëriñ bi lii la su leen waxee lu juum nag su boobaa ñoom loolu rek la ñuy jàpp moo tax lu mel ne mairie Touba waroon nañ ci am division boo xam ne dañuy teg ay bureau d'information et d'orientation ci bunti dëkk bi képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci dëkk bi te xamoo fi nga mën faa jaar ñu orienté la guidé la mën a wax ak yow làkk ba ngay wax jox la ay brochure jox la ay plan wax la site yi nga war a dem wax la su dee jumaa ji waa Moukhaddamatoul Khidma koo fu war a contacter ak lu demee noonu yaakaar naa maire bi war naa te dëkk yu bëree bëri seeni maire yi dañuy am ay bureau d'accueil et d'orientation et d'information te li may jeexale mooy communication bi gën nag mooy sunu jëmm yi ñu defar ko ba ku ñu gis xeemeem sëriñ bi yaakaar naa loolu moom mooy clé wu communication yoon wi kenn ku ne foo nekk nga xam ne ambassadeur yoon wi la nga ambassadeur sëriñ bi nga defar sa jëmm defar say jikko ba ku la gis xeemeem la ba bëgg a gëstu bëgg a xeeñtu sëriñ te loolu yaakaar naa mooy communication bi gën a efficace te ku ñuy wax Sidi Mokhtar sama benn jarbaat dafa maa nettali ne moom Caire la jànge nee na ba muy jànge Caire dafa nekkoon nag mbokkam mu dëkk Kaolack kooka ne ko man de wax dëgg yàlla xam bii ma la xam ci nekk bii ñu nekk Caire ma xam ne ku baax nga xam ne jullit dëgg nga moo tax ma xam ne murid yi ay jullit lañ ndax man Kaolack laa dëkk jullit laa waaye dañ ma samay wayjur ak samay kilifa dañ maa yàgg a wax ne murid yi ñoom daanaka du ñuy jullit te loolu
bari na ci Sénégal ñoo xam ne loolu lañ jàpp. kon Sidi Mokhtar ne moom nekk gam nekk kooku wan lim ko wan ki mu doon ak na mu mel ak i jikkoom tax na moom kooku respecté yoonu murit xam ne yoonu murit kat lii la. kon jàpp naa ne suñ jëmm yi ñu defar ko ba ginnaaw sëñ Mountakha da koy wax ginnaaw Serigne Touba dañ koy jox suñ lépp liñ koy jox nañ ko defar kon nañu defar suñ jëmm yi ba ku ñu gis xam ne ñooy vecteur de communication bi gën a am doole ci yoonu murit ndax jikko ndax jëfin ndax def lu baax ndax yéwén ndax xidmal jullit ñi loolu suñ ko defee yaakaar naa mooy vecteur de communication bi gën a am solo ci lu mu mën a doon. li may jeexale nag mooy sunu mission la ñun ñëpp ñu taxaw ci communication yoon wi tasaare message yu sëriñ bi ndax sëñ Moustapha Diatara daf may nettali ne mas nañoo dem Iran ayatullah xamee ne leen man bi fi Rafsanjani ñëwee indaaleel ma Masaalikul Jinaan ak téere sëriñ Touba ci laa xam kii mooy kan waaye yéen sàggan ngeen di ku mel nii nu ngeen koy amee te ñun xamuñ ko. dégg naa Cheikh Mourtala bi mu génnee ne waaw wax na dëgg de wax na dëgg te Cheikh Mourtala moom gàcci ngala ma def na ca la mu waroon def lépp sonn na ci dundam yépp loolu la ko def waaye daal des na kenn ku nekk ci ñun am nga warugar ci xam ne am na lu des ci te sunu warugar la ñu tasaare njàngalem sëriñ bi te jaarale ko ci jumtukaayu xarala yi jaarale ko ci communication jaarale ko ci sunu comportement sunu jëf ak sunu doxalin. loolu daal moo doonoon waxtaan wi di jéglu ci guddal gi nag di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal nu ak dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma suñu Moustapha Bachir waxtaan wi am na solo lool day wane ne jox nañ ko mënoon lool te li muy ci tënk rek mooy islam ci jamono diine la joo xam ne diine communication la moo waral xutba yi ajjuma yeeg xutba yi yeeg sëñ bi mu ñëwee ci loolu rek la jaaroon mooy ci communication rawatina wax ak nit ñi ci lu mel ni ci bind ak wax ak jëf kon loolu rek mën naa tënk waxtaan bi sëriñ bi li muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku leeroon aw làmmiñ la mënoon a wax ak nit ñi ne ndax ak yeneen bi bokk na ci rôle yi ko yàlla suñu borom di jox mooy tableer mooy jotale kon li indi ci waxtaan bi am na solo lool xam naa yéexe tàmbali gi moo tax ak maîtriser pour maîtriser thème boobu noonu muy lu am solo kon suba incha allah tamit danañ am weneen waxtaan boo xam ne borom xam-xam bu mag moo koy def muy si Cheikh Moussa Abdourahmane di waxtaan bi aju ci dëkku Touba bi ak ëllëgam rawatina ci bu ñu ko xoolee jàngat jëfi Cheikh Mountakha di nga xam ne mooy ubbi complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu mag bi nga xam ne am njàng ak nan lañ mën a yaree ndaw ñi ba bu ëllëgee Touba nekk dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon mu mel. ñi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew di sant tamit ñi nga xam ne ñoo doon jàllale mbir mi ndax bokk na ci rek rôle bu communication bi mën a joué mooy waxtaan yi murid yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy gis te loolu communication ak rôle bu am solo moo tax julli yi nga xam ne mooy am fii ci jumaa ji mboolem ku nekk Touba ak ku fi nekkul tamit yaa ngi koy mën a topp bu baax jàng mais Cheikh Mountakha di ko di taxawee te mu nekk foo xam ne fu ñuy ban la loola rootukaay bu am solo la boo xam ne day saafara ay jàngoro ñi ne ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan boole communication am bu am solo ba tax na mbooleen ko am murid nga ne ci Touba wala feneen da nga mën a mel ne yaa ngi ci biir Touba di suivre waxtaani jumaa ji di suivre julli ji àjjuma yeeg xutba yeeg yëpp kon ñi ngi sant mboolem presse bi nga xam ne ñoo ko doon jàllale lu mel ne Lamp Fall TV ak mboolem rajo ak chaîne yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi dinañ jox daje incha allah suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مقصد القصيدة الدعاء والشكر الجالبة إن شاء الله تعالى للزيد والنصر وهي مقولة في مسكن قائلها طوبى لمكروه ومخوف
بجاه من هاجر القائل إلينا لإحياء سنته صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. عقدت الأسد والأسود والحية والعقرب والسارق والطارق والعاقد والنافث والعائن والساحر والإنس والجان عنا وعن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم ومآب. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا الله يا رب